Combat, Salam alaikum ñi nga xamni yéne top Seydou Ndiaye média di len ñaan ngeen ni abonné di partager di commenter té nak ñi ngi fi ci Daru Salam Sétion Ousmane Lai production ñu fekk ak aussi tamit ki nga xamni mom moy Pape Sarr ñu ñew nak diko première question bi ngoy laaj moy digënté ak Ousmane Lai production parce que bu ñëwé fi di Sétion Ousmane Lai dañ ko fay fay carré kon liñ koy laaj moy digënté ak relation ak Ousmane Lai production Pape Sarr ñu lay bayyi la nga nuyo wa assalamu alaykum ma la di ziar yeen ñëpp di nuyu tay bërepp bi ma nekk fi tay xam nga muy Daru Salam xam nga fi la carrière yi nekk souf sék béton yi makoy wax Ousmane Cissé aussi nga xamantene tay yaangi ba Bambi lor di suma doomu nday Ousmane Cissé di tabax fofu ay cité suma frère nak mo fi nek muy Ousseynou Lay li mak Ousmane Cissé la koy wax Ousmane Cissé bi nga xamantene tay yaangi tabax cité yu bes nga xamantene tay mu ngi Bambi lor nga ñew xol ci fi sama frère Ousseynou Lay tay so xolé ma ngi ci carrière fi te suma digënté ak mom du lamb kasse suma dama gis ci mom lo xamantene tay dam ci gis sama bop muy nit ku bax la comprendre nga may wax tamit pikinois yep kep ko am loy tabax ak loy def wala santé bo am ñol fi ci carrière bi fi mu ngi fi Daru Salam ci ginnaw séras la xam nga djégé nañu waaw nga ñew séti suma frère wala nga contacter ma tay lo bëgg ci béton ak souf suma frère Ousmane Lai Ousmane Lai suma nit la muy nit ku bax ma japp ko te yalla tax xam nga d'accord tay mu ngi côté parcelle xam nga ko jappewuma ko lolou dama ko jappé comme kuma bokal nday ak bay bëgg na tamit makoy lima fi gëna indi nak muy sama digënté ak Papis Dieng muy waaw 1xbet tay bëgg na tay document yima duggal mom mu duggal ko waxtaan nañu ba ñu calé lolou bokku na sax du ay lamb muñ fi mais tay dañoo dama ñëw pour mu liggéey ak mom pour jappalé ko taxaw ko dem ni promoteur yi amé sponsor mom tamit xam nga mu am ko parce que tay mu ngi teug ay événement yo xamantene tay dafa jot pour sponsor ñew pousser ko tay yalla dimbali nama ku melni Jamil Nourula mu ngi fi dima jappalé ci lamb Papis Dieng ak Ahmed Dieng ñu ngi may jappalé gis nga kon tay ni ngeen may jappalé tay dama and ak suma frère mu ñu bok day ak bay dama bëggu tay ngeen jappalel mako mu Ousmane Lai mu am journée bo xamantene tay ñu ngi koy préparer ma ak mom yépp budul octobre nek novembre waaw tay lol momu fi gëna indi tay ñuy xol nan lañuy liggéey pour exibet tay seconde ko jappalé ko lol momu fi indi mais leneen indi wuma fi loolu tay taxaw ko jappalé mu ñu jappalé ko lolou kessela parce que tamit kérok bima teggé suma lamb bima tourner mom rek la ci gis ci promoteur kon tay man duma gëna goré suma démé gis ni tay kayit di période bi lañ ko wara duggal dina ci ñew waxtaan ak mom bañu duggal xam nga demande bi exibet ñew war ko jappalé ñun lool momu fi gëna indi tay gis nañ nak lamu ji bi passé gis nañ amabalé demandé franc wa lo laj ci nan la lo xal la ci lool wa dama koy nuyu france mo frère la ma ngi koy nuyu bu baax di féliciter amabalé di féliciter pikinois yépp ku melni boy ña ma ngi koy féliciter baboy ak pikinois yi ak ni ñu génné ñom ñepp ma ngi leen di féliciter bu baaxa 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 baax xam ni du xam nga du wacc ci avion du yek ci saret lool lay wax ci wax joju man de duma wacc ci avion du yek ci saret la wacc avion du yek ci saret duma dawal avion ba pare wol ba diko di dawal saret kon na nga japp ni yow ama wotu man bare fu la won parce que tay xam na sortie bis franc depone la lool la ama don genn nonu mais yaang may de gis ke mais nañu na franc liggey ba ci kanam parce que tamit pokola wax nako franc amna ñu mu wara mëna beurel pikine comprendre nga est ce que d'accord ñom ñoy mayenté xaliss gis nga tay combat talfa pokola bi tay ñi ko doon yak man combat talfa bu voilà gis nga combat pokola talfa bi pokola dané dame souguer ñom ñaar fa lañu waruna beuré deng man li la leen bëggalon
pokola beure nak dam suguer dan ko beurek serpa beurek gakku beurek bulal essa yi la ñor essa yi la xaas bu beure te tay bi war nañ len fay tay lo xamantene tay ñom ñaar ñep war nañu am keur waaw bu sen ménager nelawul nak la wax ni essa yi ni ñogu keur lañ len wara fay legui est-ce que la mu jinn non yaq sa digënté yow ak Ousseyn Lay mukk ci aduna lay combat bobu doma gis ci wetu pokola mak Ousseynou Lay ñoy togondo loose parce que combat bobu non parcel pikine la wadde waaw parcel pikine la wadde wa parcel pikine degluma parcel pikine daf ma bolé ak Ousseynou Lay parcel pikine bolé mak Ousseynou Lay de mais xam nga ni mo lool parcel pikine daf ma bolé gorosok dedet gorosok bi muy nek fi serras parcel pikine la wa mu ngi nonu gorosok lanu talfa la ni jaayam la man tay bo genné ci mbeur yépp ada boy bawol moy sama mbeur bo genné mbeuru pikine yi la wax hein ben mbeur buy moy beure ji simple makoy sétal muy ada boy bawol lanu talfa la ni jaayam magam la deng nga ñooñu yalla moma bolé ak ñom ku melni Ousseynou Lay gorosok hein ñooñu yalla moma bolé ak ñom man numéro gorosok mu ngi ni ci man damay xol STM muy xol sama STM ñaari xalé la yu mayenté xaliss ñom jaay nañu combat bi dama na la jour combat bobu loose bi may tok mak Ousseynou Lay ñoy togondo Ousseynou Lay lamb ay parcel pikine bo lawuñ de mais xam nga di mom parcel pikine mom modlo moy maire pikine lola la modlo moy maire pikine non moy du maire bi mom mo fay khalifa général mo khalifa général waaw kon nak sa xam nga maire dafa touti wa kon moy wi ba moy khalifa général balla gay di khalifa général parcel amma sen di khalifa général geedja way lamb moy doxé non gis nga lamb dafa am lo xamantene tay bête noire da fay am ni amma sen nekké bête noire balla gay non la modlo nekké bête noire pikine du koy nangou nan lañ mëna xaar ci lamb jojju ban lamb lamb pokola talfa combat bu neex la combat bo xamantene tay ku ci indi ay affaireu bandi da ngay ñak salam sen wax yi ñuy wax buñ ko indé ci lamb ji dang koy ñak xam la la entraîner lakatu tok and ak say mbokk nak di deg say waxu kilifa lolou mo lay may ndam ci combat bi mais ay combat bi mom ay mbam ak ay gamer yoy daanu ko de liggey xam ki day wax mbam la ki daan gamer la yoy lolou du lamb je liggey la nebeutu fatu mais xam nga ni ñom ñaan yep ñom ñaan yep mëna xex waaw ba bari aussi tamit talba ku mëna encaisser pokala bok di meus ku mëna encaisser la waaw mais gamer bi aussi tamit ku mëna door la mais est ce japp nga ni lamb joj non dorum dal combat bobu xex du fa am combat bobu bëre lay doon combat bi ci bëre lay jexé parce que ñaari bëre kat lañu waaw ñaari bëre kat lañu mais lo xam ci site mu parce que deg nañ site de mu def ben sorti légui lan nga xam ci réaction bobu non dem man combat pikine yi ñoma doy man duma dugg ci combat jamour man dekkuma jamu gën dekkuma parcel mais combat la yalla oh dama la laaj ma ci wa pikine man duma wax ci combat wu sama yo nekkus waaw suma waxe fi parcel méré ma wax fe wa jamu gën xam nga ak tartik ngaay nga xamantene dañoo bari connexion duma dugg ci lool de mais combat bala kay han comme bala gueta fatil lolou mom mën na ci wax waaw mën na ci wax bu baakha combat la bo xamné combat revanche la comprendre nga bala gay tamit na moytu bu baax tafatin waaw kimiliku na ci lamb waaw tafatin tamit bu jappé ni momun bala gay mu ngi nax bopam de combat bu neex la 50-50 la waaw mam la min sokku non ñun dañu ñaanal sokku ñun ay pikine wa lañu bul ma laaj pikine man pikine wa lañu man pikine wala mama lamine suma xarit la sama doomu nday la waaw mais man combat bi ma gëna visé fim toll ni bébé saloum la ak zakop bébé saloum ak zakop waaw lolou la démé combat bobu moy combat wu pikine fim toll ni fa lañu jëm ni waaw mais sokko tamit dañ koy ñëw gungé parce que tay fim toll ni liñu bëgg moy pikine ben écurie ben président ben entraîneur 100% pikine wi ngeen dama né pikine lolou lañu bëgg fim toll ni ben écurie ben président ben entraîneur moy tay ñun préparer nañ pour combat Malo Seras Jacob Balde ak Sokku ñu def ko ben open press fim toll ni képp ku même bu nekké sa combat dafa sori nga nek combat pikine dañuy jël lepp def ko ben open press ñun loolu lañu fasséné def deng te so xolé bu nit ñi di xol jangal rek hein ci lamb Pap Sar le pikine defaro man bi amma sen bi boy ña jël sé sama drapeau bi sama jouru lamb bobu ba tay pikine ngi ni ñu ngi ci 16 victoires ñaari défaites Sokku bu ndaw mo fi daanu ak Boy Gilles
mais ñu ci 16 victoires 14 victoires comprendre nga ci 16 combats kon lolu sante yalla la xam nga di ñaan dal fikin li bum len bum li ney sax rek ñun li lañu xam comme ni parcel ni mu mel gédja way mel ko kon pikine dafa wara mel non parce que ñom ñepp ci pikine lañ doon jangé ñom ñepp kon buñu démé ba wa parcel tém bëru ga dégg parcel mbolo pik am nga écrit ñom albour ak yoyep nga xamné ci ñu kenn amé combat ñom ñepp way bolo jappalé pikine tamit nañu xol ci lolu ñu xamné wa parcel pikine lañ doon joggé di ñew di bëré ci xam nga di dem seen écrit yépp fi lañ nékkon fi lañ doon ñew fi le drapeau pikine lañ doon représenter d'accord wa parcel lañu tay mu ngi ni tay ñom ñep def nañu ben bloc nek ben kon pourquoi ñun mënu ñoo nek ben ñu def li da la doon ñaan yalla suñu borom defal namako kon pap sa dañ lay bayyi nga tagoto waaw ñi xam ñuy suivre Ousmane Live production wa limay tagoto moy ñaari champion ku melni pokola ak talfa yena bokku nday ak bay li lamb la ma len koy wax na tension yi wañeku d'accord mën ngeen jaay sen lamb mais na ngeen xamni ay frère ngeen yena bokku nday yena bokku bay man tamit sama ñaari rak lañu comprendre nga te duma ci wax len lo xamantene même buma ci wax sax ma xol ci Ousmane Lay suma frère la suma xarit la comprendre nga gis ke suma ñaari rak la li la bëggoon yag na yak combat bi man mi mako doon yak xam la la bëggoon li xaaliss bi yokuna bu nekkon bi mu daane dame sugar la talfa jël duñu genn ci 6 millions 7 millions parce que fayon nañ len lolou tay fim toll ni ñu ngi ci 20 jëm kaw té man li la len bëggalon nga xamantene pokola genn na wax ko tay ñun ñaar war nañ ño fay hein ku nekk am sa keuru bop yaang ma deug ma wax ni tay képp ko xamantene yaang doon jappalé pokola nga genn jappalé ko képp ku doon jappalé talfa do doon def ben nga def ci fukk jappalé nga xamné combat capital lañu am combat bi len man buma nekkon bay man duma ci toftal benen combat bi rek doyon na grand combat arène nationale parce que tay pokola talfa tay ben côté bi ken du ko lam lamé da koy tej pokola tamit benen côté bi da koy tej mais kon lan lañuy def combat bi mo waron nek grand combat man de bay lay wax suma frère jëlal combat bi nga def ko grand combat mun di nga def ko ben journée taptal ci ay mbeur mais lenen lo ci def yaang may deug man yak la ko gis parce que combat bi rek fessel na arène nationale lolou man luma leer nañ la parce que pokola ñakul jappalé talfa ñakul jappalé lool la koy wax di wax képp ko xamantene tay ya nga parcel na nga jappalé talfa ku nekk pikine ak fo muñti nekk di supporter pokola nga ñew jappalé ko parce que li combat capital combat bi mo dak sax ci temodlo lu leer la lay wax combat bi bu ñewé arène nationale ci temodlo du len yobul dara billahi wal kitab ñaari boy la yo xamantene tay xam nga ñom ñep ay nitu gox lañu ay mbeuru gox lañu te dañuy genn ma leen di ñaanal ñom ñaar ñep sumay rak lañu yalla na leen yalla defal jamm waaw di remercier nak Iboulay ke Ousmane Lay di nuyu Iboulay suma frère momit ma ngi koy nuyu bu baaxa baax ak kep kuy yewo pikine di nuyu aussi Ousmane Cissé di entrepreneur bu mag nek Atlanta yalla def na tay ñew na fi Sénégal tay di fi investir ay bambilor ak yoy yep makoy wax comprendre nga est ce que ak kanji ETDR gënal japp Iboulay Ousmane Lay ci car ci ciment yek béton yi japp ci ak bép entrepreneur bu nek pikine dima sétane nek suma frère ki suma frère la képp kuma contact dina la jox numéro nga ñëw béton baangi fi souf baangi fi mu livrer lako ba fi nga nek diko wax Ousmane Cissé Savanel momit ñun ñoo dëkk xam nga di nek ci affaireu tabax momit ngeen ñew jappalé ko xam nga di nuyu ñima fekk fi yépp suma frère lañu parce que man fi la dëkk fi la juddo fi la maggé fi la liggéey muy sérance fi sori wu fi makoy gëreum bu baax di wax tay journée yi mu teug yalla na ci yalla tek loxo di wax sponsor ñu ñew jappalé ko jappalé Saren production tay bo né Saren production rek mën nga japp ni Iboulay Ousmane Lay production ben lañu ño bokku nday ño bokku bay instant ni lu mu dugg ma nga ci manit lu ma dugg ma nga ci parce que tay dafa ma marqué bima tourner gis promoteur yo xamantene ñom la gëna jégué gisuma len bima tourner mom la gis kon tay suma amé xewal bi nga xamantene tay xibet jox na ma baat téema jappuma dam ko ci wara duggal ñu jappalé ko ma nga nuyu ñep diko gëreum bu baaxa baax diko sante di nuyu tamit wa xibet yep ku melni Ahmed Diagne Papis Diagne Elisabeth ak direction Mil Holding Ousseynou ak Hassan xam nga ak secrétaire général bi Ndey Fatou ma ngi koy gëreum bu baaxa baax
di gërëm tamit wa mil holding bu baaxa baaxa baax di gërëm tamit sen dépôt bi nek golf dépôt xibet bi nek golf ma ngi len di gërëm bay aziz iliman lam jamil nourula di gërëm agent sama sama international bima sol ni muy philippe kenny ma ngi koy gërëm bu baaxa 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 baax diko gërëm bu baax philippe kenny agent xam nga ma ngi len di gërëm bu baax ñu may jappalé lañ ñu may taxaw lañ son nañ ci man trop ma ngi len di gërëm bu baaxa baaxa baax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Lambda sagina, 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 L